xam nga liggéey commission la rôle lu mairie du nangu ay terrain di jox ay nit rôle am mooy accompagner askan wi mbir mi nag ni mu tëddee mooy commission bi daje na ay terrain yoo xam depuis 85 la yii joxe woon nañ ko yii joxewuñ ko yi nga xamante joxe nañ ko seen ay borom ñu ci ëpp andi nañ seen i kayit def nañ mat nañ lu mat 300 personnes jot nañu ñi ci des déposé nañ seen kayit ñii yuuxu nii dañoo xaw a yàkkamti rek mais xam naa bu ñu demee talaata wala àllarba wala jour bu leen neex ci secrétaire municipal danañ fa fekk lu mat ndax ñoom téeméeri kayit la ñu wax ay nangam te lañ fa andi ëpp na téeméeri kayit ak ñaar fukk ak juróom-ñaar yoo xamante ni defar na leen bu ñu demee ku yóbbu en tout cas ñi déposé woon ku yóbbu sa kayit original ak sa photocopie quarante bu dee ci secrétaire municipal bi dana ko enregistré bu defee ñu mën a koo jox kayit bu bees yi nga xamante ni moom la impôt domaine def te ci kayit bu bees woowu ci lañ mën a sukkandiku am ci li ñuy wax numéro d'identification cadastrale muy NICAD ci lañ amee extrait de plan ci lañ mën a aussi dugal bàyyi loolu it programme la bu ñu teg boo xam danañ pour jàppale askan wi pour ñi nga xam am nañu kayit kër te kayit kër yi baaxul ñu mën a am kayit kër yu baax beneen bi ci des mooy amul sens nangu ay terrain ci ay nit di ko jox ay nit loolu amul sens donc nit ku am xel sax du def loolu kon ñun suñu devoir mooy accompagner léegi nag am na ci ñoo xamante ni kayit yi ñu yor aussi am na ay escroquerie yu ci am yu bari ndax am na ay nit yu jël kayit yoo xamante ni dañ ci transférer ay numéro jaay ko ay nit te loolu rafetul mais ci biir commission bi waxtaan nañu ba ne ñooñu ay victimes lañu li war rek mooy na leen taxaw na leen jàppale ba kayit yooyu ñu leen jox ñu jàppale ba terrain yi nga xam moo dëppoo kayit yooyu ñoom ñu jot ci mais aussi ñu defal leen kayit yu baax ba ñu mën a am extrait de plan mën a dugal bàyyi donc conforme avec la loi. am na benn point bu am solo muy soxna soosu ñu wax ne wax dëgg yàlla amoon na ci terrain te ñàkk ci bakkanam soxna soosu yal na ko yàlla xare aljana barke Xaadimu Rasuul mais ma leen di leeral ne bu fekkee parcelle 289 la bi ñu wax nekkul ci recensement bi kenn recensé wu ko nekkul ci réaffectation yi kenn réaffecté wu ko wax moo tax ma wax monsieur Diagne ne ko da ngay monsieur Diagne Birahim que na dem au niveau du cadastre du service du cadastre bu demee ci service cadastre dañ ko mën a ubbil registre yi ñu xamal ko numéro 289 diw moo ko moomal diw moom ko moom nam def ba jaay ko ba keneen jote loolu ñoom la concerné mais ñu xam ne numéro 289 nekkul ci liste recensement yi numéro 289 aussi nekkul ci liste réaffectation yi